أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waay mën a nekk ñu ngi leen di jaar di leen ñaanal jàmm gudd fan ak wér di ko sàkku ci yéen rawatina yéen ñaa bu ne fii ci Daaru Salaam si baaw ñëw leen balu àq ci koor gi di leen balu àq te dañ leen andil sunguf ñetti sunguf la nag benn bi mi ngi tudd ngolañ bi ci kaw bi ci digg bi mi ngi tudd fuuf bi toppaat ci suuf sungufu xaay la ñetti sunguf yooyu lañ leen di waxtaaneel tey sunguf nag day faj ñi alxuraan di faje lay faje sunguf day faj ñi alxuraan di faje lay faje waaye alxuraan nag ko dàq faj ndax alxuraan mu yëmut ak dara waaye sunguf nag dana faj moom kese dana ànd ak alxuraan tamit faj ñetti sunguf yooyu nag képp koo xam ne nga amee cat wala rab wala affaire seytaan ne ci yow dana koy dindi am na ñaari yoon nag bu la neexee yoon bu njëkk bi danga koy jaxase lépp nga def ko ci ndox nga di ko sangoo bu dee rab la wala affaire seytaan baax na ci boo ko mënee tamit nag nga boole ko di ko suuroo nga jël ñetti sunguf yëpp nga jaxase ko mu jaxasoo nga di ko suuroo boole ko di ko sangoo baax na ci affaire cat baax na ci affaire seytaane même baax na ci affaire rab surtout cat ak seytaane nag mu baax na ci trop kon ñetti sunguf yàngoogu muy sungufu fuuf moo ne ci digg bi sungufu ngolañ moo ne ci kaw sungufu xay moo ne ci suuf kon sungufu nag lu am solo la ndax day faj waaye ñetti sunguf yi daal képp ku ko am moo xam da nga koy def ci ndox di ko sangoo moo xam da nga koy def di ko suuroo baax na ci rab baax na ci affaire seytaane même baax na ci cat tamit nag kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu